saa yu ñu ñëwee arène nationale toq sa bëñ saañ ba réer jàmbaar production ñoo fas yéene ñëw le 15 février fële ci arène nationale ñu ñëwati ci combat bu rëy combat bu neex combat bu amateur yépp di xaar Tapha Tine la géant di Baol borom nin ci patt takk ci moo fas yéene dajeeg Franc borom 15 combat 15 victoire waaye combat yu neex a neex la jàmbaar production boole ci bis boobu Anaconda dina fa laale ak doomu dàngu Bekkaay dina fa laale ak Baba Jaxal Rambar dina fa laale ak Albarke Kayre Thiès dina fa laale ak Alliance Baldé Patizena dina fa laale ak Poutine Bou Siteu dina fa laale ak Fils de Tigre Zilo dina fa laale ak Boy Xul Deko Kirit dina fa laale ak Sab Sab Fils de Sadio numéro 2 dina fa laale ak Cuuj loolu yépp le 15 février lay am fële ci arène nationale ak jàmbaar production jàmbaar na fecc liir bu neexee nday jaa jàpp ca mbagg ya 1xBet sponsor leader bi gunge jàmbaar production ci journée le 15 février fële ci arène nationale jàmbaar ne ticket yi dama leen koy yombal ba mu yomb supporter 5000 amateur 10 000 20 000 francs foo ay toog baax na jàmbaar production wax ji bare du ñoom waaye bu jëf ji bëree ñoom la jàmbaar production cosaane te ñëw aanu saxla Tapha Tine Franc ku mën non Tapha Tine Franc kenn mënul ku daan yaa man ku daan yaa ëpp doole yaa man dàq bëre ku daan yaa dàq bëre yaa man ñëw ci xam-xamu làmb tey boo indi woon ku ci nekk dinaa la laaj boo ko indi woon maanaam lan la war a moytu ci adversaire am ñu njëkkee ci Tapha Tine wala ñu njëkkee ci Franc waaw mais koo jëkkee baax na ay ca Tapha Tine boo ko indi woon tey mu war a bëre mbër mu mel ni Franc nga xam ko xam ni muy bëree xam fooram xam faiblesse am Tapha Tine nan la war a bëree ak Franc pour am ndam ci combat waaw mais mooy li ma la wax rek xam nga di féliciter waa jàmbaar Mansour di ko ñaanal yàlla bis bi réussir jàmm incha allah xam nga yàlla na gën a réussir si bisam yi mu mos a tëgg yëpp parce que ak assurance tey suba bi laay moom a jëkk a woo di laaj sama blessure bi affaire yooyu noonu assurance bu jàmbaar maa ngi koy ziare bu baax di leen ñaanal jàmm yàlla saxal seen ànd bi Mansour nag moom du ñu gulee tey bis bu mag moom yàgg na si moom xam nga ay ñëwam mën na raar mais ay millions lay financé pour bis yu mag yi kon tamit ñu ngi koy ñaanal jàmm di wax tamit fédération bi ñu jàppale ko mu jaay promotion làmbam parce que mënoo suul ay millions ba pare ñu bëgg ko naaxastaay noonu bàyyi mu sedd loolu mënul nañ ko bàyyi mu def ay intérêt Franc ak Tapha Tine ñoom ñëpp ay professionnel lañ xam nañ lu ñu war a def ak lu ñu warul def nañ leen bàyyi ñu jaay seen image combat bi dimanche la luñ ci mën a def daal ba gars yi mën a signature def dernier face à face wala bu dee huis clos sax baax na ñoom pour ñu mën a gën a bàyyi xel parce que combat la boo xam te ni Sénégal yëpp dañ ko war a bàyyi xel parce que bis bu rëy la si jàmbaar bis bu rëy la marqué si Sénégal kon tamit di woo sponsor yi ñu gën a ñëw xam ne bis boobu ku si dugal sa alal doo ko réccu Franc Tapha Tine bis boo xam te ni mais nag day combat boo xam te ni combat choc la combat dansé la si benn côté bi mooy tey man su fekkoon Tapha Tine dañoo bokk préparation du ma ko maytiloo si Franc dara parce que mbër ak forum saa boo ko sóoraalee bu ñëwee bu la si daan Franc depuis bi muy dalee ñëw 12e combat ba tey ñu ngi préparé forum mais chaque jour da koy gën a réussir total mbër bu mu am si forum léegi nag te nañu xam ne tey Franc day mbër boo xamante ni li muy def da ko gëm kon Tapha Tine war na gën a vigilant si loolu noonu maanaam xam ni tey Franc kenn mësu ko attaqué Franc boo yeexee pour nga daan ko day difficile comprendre nga lu mën a xew daal moom balaa def dara na wóor Tapha Tine sa xeex ak Franc benn yi man gënalu ma si Tapha Tine parce que bu ma soyoon mu jéem a yoxoo su jàppanteeg Franc xeex ak moom épirkil mais parce que bu jéemee xeex ak moom leneen li corps à corps bi Franc da koy sàcc daan ko jaral na ko baaxul si Tapha Tine parce que et puis Tapha Tine loxo yi dafa yeex mënul corps à corps moom loxo yi gaawul lool te beneen bi taay bi mu sut Franc te Franc da lay tafu léegi moom loxoom du mën a tàlli normal pour dóor Franc léegi nag Franc da koy jot parce que Tapha Tine moo ëpp sut moo ëpp ranos quoi léegi nag pour mu mën a maytu loolu mooy dafa war a jëkkanti béré bi mais béré bi warul nekk lu mu gëm waaw Tapha Tine warul bëreeg Franc te yàqul mémoire bi warul bëreeg Franc te fekkul Franc jël coup boo xamante ni day yàq làmbam waaw mais nag leneen lu mu def lu dul loolu Franc du ñeeku ñebbe benn mbër te du mbër bu ñuy toroxal si làmb nag du mbër boo xam da ngay ñëw duma ko wala ñu la naa xeexal xam nga ñu bëri dañuy ñëw yàq seen combat mooy mbëru mbappet la boo xeexul ak moom doo ko daan te bu fekkee gënoo kaa ñeme ëppoo ko fit dàqoo ko jël coup xam nga dàqoo ko xeex ay professionnel la ko yor am doole man xeex man lépp tey nga ni boo ko dumawul da koy daan intention boobu ngay ñëw boo ñëw mooy wëlbatu ko xool combat Franc Ama Baldé lu ñu doon xalaat Ama da koy duma nu mujje Franc mujje am dëgg si kawam si côté du xeex bi
Eumeu Sène la même chose lu ñu préparé duma Franc am avantage si côté parce que mooy li ma la wax day mbër boo xamante ni saa bu jëlee coup mën na ko gérer combat bi Franc jël na si combat coup boo xamante ni waat naa si yàlla bu ko beneen mbër jëloon da koy day daanu mais dem na ba xam ni coup bi nga Eumeu Sène jox nii dem na ba xam ni coup bi bu taxawee arbitre bi yàq combat bi mu daw jëkkante bëre bi kon tamit maanaam ñu foogee Franc nekkul foofu moo tax moom daal lu mu mën a def lu ne mu préparé Franc si gaño bi fexee jàpp Franc te moom sax moo war a daw jàppi Tapha Tine waaw tey na dem fexe jàppanteeg Franc gaño bi lu muy def mu doo kaa def génn loxo bi dóor. kon Tapha Tine moom warul règle numéro 1 mooy loxoom moom dafa war a jàpp ci ngemb ta fal force la bu ko Franc bëggee da ko war a def bu ko Franc bëggul da ko war a def comme ñëpp ñu ngi koy giñ ñi mënul bëggantewul jàppante ngeen ma mënu ko na jàppanteeg Franc juru ci loxo bi fexe ko dóor yàq mémoire bi Franc tamit la même chose man bu ma ko indi woon tamit moom li ma koy wax rek bu mu bàyyi yoonam boo ko kenn tardel bu ñëwoon ci 10 secondes na appliqué 10 secondes yooyu waaw moom bu gëmoon ni 10 secondes la koy daan na ko appliqué parce que mbër la boo xam te ni pour nga résister ko dafa jafe Franc day mbër boo xam te ni dafa naqaree natt maanaam yaa ngi foog kele benn kele mais kele bi ub na làmb parce que dafa wóor Franc mosoo gis sax poids lourd yi Mbappé yi mu doon dem poids lourd yi nga xam ne booy di leen di trompé Franc bokku si mosoo gis benn booy bu trompé Franc parce que dafa teey te li muy def da ko xam te beneen bi mooy day bërekat la quoi bërekat la maam du saa ça veut dire ni da ngay ñëw rek di def ay kele wala cambar maanaam bërekat la boo xam te ni yow loo def mën na ko dindi ba pare ñëw appliqué la daan la si fooram xam nga loolu tamit bu ko amee parce que dama ko doon gis muy bëreeg général Malika day àgg si général Malika fu sori si wet bi day dem ba gars yi di génnaat mais da koy toggaat ko ba mu ñor maanaam Franc yàkkamtiwul action def na ko la même chose day wër booy fay ndomba maanaam yàkkamtiwul action quoi ma day mbër boo xam mbër bu bëgg ndam la mbër bu bëgg victoire la man daal li ma koy wax mooy bu mu sensé si li mu doon bëre dara naka tafu moom mooy xale xam nga xool ku Tapha Tine parce que fal force gars yi dañuy dóor bu dóoree mu jóg ak moom jàpp ko def ko li mu ko bëgg a def quoi. ñu bari ci njabootu làmb dañ naan kaawoo day bett nit ci làmb est-ce que combat bi séntu nga ci kaaw. waaw mën na si am nag mais man gëwuma ko quoi parce que Franc professionnel la si làmb professionnel la ndaanaan la pourquoi pas Franc mënul kaaw Tapha Tine di gars yi dañoo jël version bi nii Tapha Tine man moom la ñu yaakaar si mu kaaw Franc man bu ma doon jox si favori xeex bi Franc laay jox favori xeex moom laa moo gën xeex foofu bokkuñu sax kii dafa yeex te non seulement maanaam Tapha balaa dóor maanaam dafa yeex quoi te ni muy dóoree ku wëm bi saa bu rombee rek Franc mën na ko ak bu sore moo tax combat bi daal bu si dàq dara combat bëre dóor la ñuy wax nit mën na jël ku bi yàqu mais man gëw ma ni Franc professionnel bi mu nekk dina dox ba jël ko Tapha Tine waaw te gëm naa ne bu ko jëlee dina ko résister parce que am na kattan bu mu résister loolu quoi muy combat bu neex di wax amateur yi nañ teel a dem jëndi ticket yi dem loos nag combat bu ko seetaanu loos ñàkk nga quoi combat bi du combat bu yàgg sax du combat bu ñuy bëre 5 minutes gëw ma ko combat Franc Tapha Tine du combat bu yàgg quoi. dina yegg 2 minutes. gëw ma maanaam gëm naa ne benn dalante lay doon lu mën a xew benn jàppante lay doon lu ma gëm la daal parce que kii day mbër Franc mbër la de ndaanaan la de yàlla xam na ni ndaanaan la mais Tapha Tine tamit day ndaanaan non du tee tamit sa mbaaxuwaay nga wax ko quoi champion la Franc du ñeexu ñebbe benn mbër man yàgg na ma ko wax fii ñee naa leen mën na dem ba tegale plus de 25 victoire parce que ñi si kaw ñëpp du seen morom bi ma koy wax ni Eumeu Sène moo gën a yomb gars yi ñu ngi dugal vidéo yi pourtant gars yi bàyyiwuñ si xel bi ma koy wax mais ça veut dire que parce que daa am lu mu gëm moom lay appliqué Franc li nekk si moom dama ko gisul sax si mbërum Mbappé yi bari mooy li muy def dafay wóoru champion la kële mer gañ na combat bi waaw mais yàlla na réussite ak jàmm si bis bi man prometteur jouru lamb ja Tony Junior ñëw wàcc stade dongali simmeeku samp ndënd wala samay adversaire lañ pourquoi buñ bëriwul tey bëri suba damay ñëw doggali wan leen ni leen damay ñëw fal force damay dugg si seen biir lu ma gëm la su ma ko mënul woon du ma sonal sama bopp lu ma gëm la damay dugg si seen biir xam nga day ay mbër yoo xam te ni nag bisu champion ay champion rek fa war a jaar bisu ndaanaan ay ndaanaan rek moo fa war a jaar mais nag yoon la te waxuma la ku dul mbër sax da nga war a ñëw si bis boobu te jour boobu dina am surprise de waaw dina am surprise koor la dernier jour koor la xam naa di nga fa gis mbër yu dëkkante ba xam nga fédération bu bisi laawul dinañ aj ñu bari de jour boobu du yomb man de sama adversaire du ma ko may jàmm ku ma war a biral si stade suñ dajee du ma ko may jàmm ku ma dajal du ma ko may jàmm ñoom ñëpp nañ préparé ku ma fa dajal doo am jàmm parce que man dama bëgg ñu dund làmb quoi làmb
maanaam dundal làmb carrément la amoon ñi Zoss doon def neexal làmb ñi Guy gi doon def neexal làmb parce que yàqul xam nga yàqul dara mais teewul ñoom après dañuy xam ni sport la sport bu jeexee sport la bu ñu toogoon fii mën nañ toog fii añ bokk reer bokk ndékki waxtaan mais bu ñu xisee bu dugg si enceinte bi nag wala si kuréelu stade bi dañuy xam ne fii caaxaan amatu fi làmb moo fi am yëfi mbër la ñu war a def mais nag ñu tekk si yar ak discipline quoi. macha allah maa ngi lay jaajëfal bu baax yow nag moom sama booy nga woon waaye léegi jël nga sa yoru bopp. waaw mais yow sama waay nga quoi xam nga yow moom sama waay nga lu yàgg lañ quoi yàgg nañ ñu fekkante fu ne nga nekk ni ku baax xam nga foo ne nag moom doo neexle mais nag sant yàlla garaawul baal ma bàyyi mu sedd quoi mais di gën a lancer message waa ëxlu làmb yëpp rawatina jeunesse bi nga xam ne ñooy topp mbër yi xam nga ñu gën a bàyyi xel ñiy rax ci seen biir parce que man gëw ma ni kuy topp mbër ak combat stress bi muy amee nga bëgg sa mbër daan man gëw ma ngay jël alalu jàmbur man gëw ma loolu quoi dama gëm ni yow yaay dem esaat ni man sama kalpe dafa wadd wala sama kii parce que nekkatuma fi woon quoi mais am na ñu bari dañuy rax ci seen biir léegi ñiy rax ci seen biir te bokkuñ ci dañ ko fexe sippi quoi parce que am na ñoo xam ne Franc intéressé wu leen Tapha Tine intéressé wu leen ñoom na mbooloo mi am ñu mën a def liñ bëgg a def léegi ñu ni waa kër Franc ñoo doon agressé wala waa kër Tapha Tine mu nekk image boo xamante ni nekk lu rafet man lii message la boo xamante ni ma jox ko président fan sa club yëpp ñu waxtaan ak seenu ñi nga xam ne ñoom ñoo leen jiite ku bokkul si ñoom ñu génn ko fëla ñu xam ne kii bokkul si njabootu làmb parce que tamit fédération bi nii bépp mbër bu ñu dégg ñu ni say supporter def nangam di nga lool sa mbër te du nekk loo xamante ni lu baax la parce que tamit am na yar yoo xam ne ak daan yoo xam ne ñu ngi ko commencé teg te nii ñu demee nii duñ bëgg a teg Samba bàyyi Modou wala ñu teg kii ñëpp la ñuy emale kon tamit ñi nga xam ñooy président fan si club bi nañ gën a vigilant si loolu képp ku bokkul si biir ñu bàyyi leen ñu génne leen si biir parce que am ñoo xam duñ mosuñoo jëndal mbër biiwu 2000 francs mais affaire simal ak affaire bandi ay yooyu amul sens nañ ko teg ci suuf champion yëpp ñu ngi ciy communiquer maanaam mbër bu fekkee da nga dem ba yow ñi boo amee combat koñ bi duñ ñëw si jàmm wala boo amee combat nit ñi dañuy xat yow mbër mi jar na nga bàyyi làmb dem wari leneen quoi parce que nit ki jàmm ji mu am si koñ bi yow nga xañ ka nit ki war a génn di dem stade wala war a dem marché Pikine wala war a dem marché 5 dem di nduggi mu xam ne làmb am na tey du ñemee jaar foofu loolu tamit sa waay ñun duñ ay nit fitna quoi ay làmb li si gars yi champion yi wax rek bu njëkk fan sa sax da doon bu woon amee lu muy sañ sa day dem stade waaw parce que maa ngi dégg ama seen di ko wax ay Youssou Ndour ñoom ñëpp dañ leen daa gis ci télé ñuy dem stade ay ñoo xam te ne ay borom daraja mais tey kenn ñëwee duñu stade ndax violence bi am ci làmb nag mooy li may wax rek Tyson bàyyi ko fi Yékini bàyyi ko fi Bombardier bàyyi ko fi kon tamit ñun ñi nga xam ne ay mbëri ndaw lañ Modou Lo wootewul loolu Balla Gaye wootewu ko te def nañ lu ne ci làmb ñun liñ def ci làmb ñun mënuñ ko fee def ñun mbëri ndaw yi mënuñ ko fee def mais nag tamit bu ñuy signature ñu xam li ñuy def parce que mbër bu lu mu bëggul waru ko def mbër bu nee bëggul lii nga xam ni kii dem na ba mer bàyyi loolu mu sedd beneen bi ñuy ànd ak suñu xel gis nga làmb bu njëkk dañ doon xeex bëre Ama Baldé guy gi xeex nañ fi xeex bu métti bëre Ama Baldé daan gi ci signature bi pourtant bi ñu jógee xeex guy gi bi mu ñëwee da fàtte na lépp mais gëm na ni jour combat bi da ko war a kii bi mu ñëwee lan la bi muy dugg si nii la def 1-1 kon xam na ni làmb ak loolu ñoo ànd mais nag nañ gën a bàyyi xel mbëri ndaw yi bu baax a baax ñun dañoo sonn quoi parce que làmb instant yi bu lu ne ngay dégg état bi bëggul làmb xam nga nangam ak nangam léegi nag ñun pour loolu kon ñun waruñu leen a may buntu buñ fa jaare ñoom buntu buñ jaare di wax waa axlu làmb waruñu leen a may parce que man dama gëm ni état bii bëgg na làmb moo tax violence bi bari si làmb mu woo leen jalak ñaata yoon ñun li ñuy dëj mu ngi bëgg a bari nañ jéem a waxtaan ci suñ biir ñu bàyyi loolu ñi bokkul si làmb ñu génn leen bàyyi jili gémmañ waxul dëgg wax la neen waaw xam am na yoon xam bu doon waa zone de Niayes moom jaru sa ay semi dafa ñëw yow démb yaa ngi si stade bi waa lutte simple boo woowee policiers yi dana naa sonnuñ jëmb de xoolal bëri nañ ci jàmm heure bi mu tas guddi na parce que 21h22h ñëpp dem si jàmm déggoo dara lu xew mais lan moo wane loolu léegi lan moo tax supporter lutte simple dañ naa teg bu seen mbër daanoo sax dañuy gérer dem xooliwaat ban mbër lañ teg seen yaakaar mais tey loolu la supporter war a met te ñoo gën a seer biiri seer la ñuy jënd dem seetaan yi lutte simple am na ñoo xam te ne bu ñuy seetaan làmb lutte simple la ñuy dem te pourtant lutte affaire frappe moo gën a kii quoi moo gën a nekk à point quoi léegi nag kon ñun ñoo gën a war a vigilant si loolu noonu te wax ak suñu supporter yi ñu wàññi tension bi bari na trop man li may wax ñi nga xam ne bokkuñ ci gétt gi buñ naan si meew mi nañ génn si làmb ji ñi nga xam ne agressé ak jël alalu jàmbur moo leen tax a jóg
nañu bàyyi loolu dem liggéeyi xam nga fii gis nga am na loo xamante ni nit ku ne war nga jomba jàkkaaroo sa yaay wala nga dégg ñu vocal sa yaay wala ñu woo ko téléphone ni ko diw lañ jàpp tey ndax lan affaire sàcc wala affaire jël alalu jàmbur parce que loolu baaxul nit loo moomul bàyyi ko fa parce que góor dëgg du def loolu góor dëgg da ngay dem ñàkk dund parce que loolu mooy àdduna quoi di lancer message ñëpp di baalu àq ñëpp bu ñu fa waxee loo xamante ni tamit dina déranger nit ñi ñu ngi leen di baalu àq mais bëggu mu baax rek moo tax ñuy wax quoi di saa yu ñu ñëwee arène nationale toq sa bëñ saañ ba réer jàmbaar production ñoo fas yéene ñëw le 15 février fële ci arène nationale ñu ñëwati ci combat bu rëy combat bu neex combat bu amateur yépp di xaar Tapha Tine la géant di Baol borom nin ci patt takk ci moo fas yéene dajeeg Franc borom 15 combat 15 victoire waaye combat yu neex a neex la jàmbaar production booleel ci bis boobu Anaconda dina fa laale ak doomu dangu Bekkaay dina fa laale ak Baba Jaxal Rambar dina fa laale ak Albarke Kayre Thiès dina fa laale ak Alliance Baldé Petit Zéna dina fa laale ak Poutine Bou Siteu dina fa laale ak Fils de Tigre Zilo dina fa laale ak Boy Xul Deko Kirik dina fa laale ak Sab Sab Fils de Sadio numéro 2 dina fa laale ak Cuuj loolu yëpp le 15 février lay am fële ci arène nationale ak jàmbaar production jàmbaar na fecc liir bu neexee nday jaa jàpp ca mbagg ya